mu mel ne jamono yi ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy jëtani yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci prison bi, mu mel ne ki nga xamante ne rek moom mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dinay defati nak geste bu rafet ci tabaski bi ci nak jëtani yi nga xamante ne nak jamono yi ñoom nak lañu téye fofé ci prison ba. Mu mel ne kon tabaski 2024 bi daal dinay rek neex ci jëtani yu bari bari tol ci juróom benn fukk ak lu topp. Kon mu mel ne fi mu toll nii ki nga xamante ne rek moo di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom nak jamono yi ci tabaski 2024 bi nak moom daal dina nag gracier lu toll ci 376 détenus daal di nag gracier moom mi nga xamante ne rek moom mooy 5e président bu Sénégal moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon nag daal ni ki tey ji tombe ak li nga xamante ne rek moom mooy 15 juin atum 2024 moom mi nga xamante ne moom mooy président de la République bu Sénégal nag. Kon tabaski 2024 bi nag moom daal di nañ nag gracier lu toll ci 376 détenus yoo xamante ne rek daal di nañ nag gracier, daal di nañ leen di bàyyi ñu del ci seen njaboot fas que yéen fa tabaske. Loolee nag la pasi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di def ni ki tey ji mu doon loo xam ne ñu bari ñu ngi rafetlu ci nguur gi taxawaay bi nga xam ne rek am na ko ci askanu Sénégal. Rawatina nag muy premier ministre bii di Ousmane Sonko ak yi nga xamante ne rek ñoom ñooy yeneen ministre yi jamono yi amul kenn ci ñoom koo xamante ne rek maa ngay bàyyi loxoom ña ngay def liggéey bu am solo li ko jëmale ci réewum Sénégal. Kon daal mu mel ne ki nga xamante ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay nag libéré lu toll ci 367 détenus ni ki tey jii.